لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. بوكي بلتي ñi sant borom subhanahu wa ta'ala sant bu yalla ma kay di julli di sanu ci yaronte bi sallallahu alayhi wa sallam di ñaan yalla sant ci kaw ak ci kaw and loram ya jabota ak kepp ku jaase ñoon ba la yamul diin mu ci akhirul bokku julli ti yene bu baax am na solo ba tax Umar ibn Khattab radiyallahu anhu ñu ñettali wax bu mu jëlé ci yaronte bi sallallahu alayhi wasallam mu ni degg na yaronte bi sallallahu alayhi wasallam di wax innamal a'malu binniyat ne jëf ni ñi ngi aj ci yene wa innamal likulli imrin ma nawa ci ku nekk sa jëf li ci am moy li nga yene yene du ñuy wax duy du ñuy xalaat rek yam ci waye da war doon du ñuy fas ba mu dëgër ci xol yene ci jëf rawatina boo xamante ni bu baax la boo xamante ni topp yàlla la subhanahu wa ta'ala. Bokk jëli ci am na ay poñ ay jàngale yu aju ci yene ñu bëgg fàttalante yéen bokk na ci benn mooy yéene ki koy def mooy xol cër yi amuñ ci wàll ba tax na kon nit ki du wax ci lan bi ñoom naan yéene naa def nangam yéene naa julli wala yéene naa woor jaru ko na fas ci xolam dogg ne dina def nangam bu boobaa yéene na. Ñaareel bi mooy yéene mooy tàqale diggante aada yi di ñu mindi ko def ci wàllu aduna ak jaamu yi nga xamante ni yàlla def ñu koo sant gën bi dafa ko ci misaal nit ki jóg ne day sant rek ngir ne daa tànn bëgg na saral yaramam kooku li muy def mbirum aada la. Waaye ki jóg di sant ngir gindit dindi ci kawam jamaaw bi mu amee kooku li muy def jaamu yàlla la. Te bu nekk si ñoom ñaar yéen bi nga am mooy wéyal sa jëf. Ñetteel bi mooy ne yéene day tàqale diggante jaamu yi seen bopp mooy tax ñu mun a ràññatle naafila ak farata mooy taxe ñu mun a ràññatle ñaari farata yoo xamante ni dañoo numoo kon ku jóg yéene julli ñaari rakk naafila loolu la ciy am ki jóg di julli ñaari rakk yoo xamante ne farata la loolu la ciy am ki yéene tisbar loolu la ciy am ki yéene tàkkusaan loolu la ciy am kon yéene day ràññatle ci diggante jaamu yi. Ñeenteel bi mooy ni bu ñu waxee yéene day laal ñaari mbir yéene dina dem ci jëf bi nit ki bëgg a def bu yéene na day def sàngam waaye it ba tey ci yéene da ciy dugg nit ki yéene lan lay defal lan moo tax muy def. Buñ koy misaal dañ naan ki fas yéene day woor kon moom yéene na jëf ji li mu bëgg a def mooy koor waaye ki yéene na moom day woor ngir ne daa gëm yàlla ngir ne daa bëgg yàlla bind ko ci tuyaaba fekk ko yowmal qiyam kooku yéene mooy jaamu ci yàlla bokkut ak ki nga xamante ni xëy na woor na mooy yéene na jëf ji waaye leneen moo tax muy woor xëy na da ngaa def ngir nit ñi ba yowmu wax ne jiw ñi tak woor wala ngir nit ñi bañ ko wooree kon kooku yéene bokkut ak yéene da ca des. Juróomeel bi mooy dañoo war a sal lool góor-góor ci di sellal yéene yi ngir yàlla ba tax lépp lu ñuy def li ñu ci yóbbu li ci gën a rëy doon sàkku tiyaaba ak ngërmande borom bi subhanahu wa taala moo tax yàlla nañ wa ma umiru illa li yabudu llaha muxlisina lahu ddin mu ne digalul jaam yi lu dul ñu jaamu ko te sellalal ko diine giñ koy jaamoo. Nit ñi dañuy seddaliko ñaari xaaj ñoo xamante ni ñoom seen i jëf
dañ koy jëf yéen ci borom bi subhanahu wa taala di ci sakku fayu yàlla. am ñoo xamante ni ñoom bu ñuy jëf seen yéene mooy am ci aduna lépp lu ñu kër kër lu ñu bëgg résultat immédiat dañ ciy wër mooy ban ngir nga leen amal seen wàllu aduna. loolu tax yàlla wax ci suratul isra ne man kaana yuridu al aajila képp koo xamante ne ay jëfam lim ciy wut mooy ngir ñu aduna ajjalna lahu fiha ma nasha danañ ko gaaw jox ko fii ci aduna lu ñu soob liman nuriid ñeel ku ñu soob summa jaalna lahu jahannama yaslaha madhmuman madhura kooku bu ñëwee yow noo xiyaam borom dañ leen dafa dugal sawara ànd na dañ koy yedd dañ koy sori yëmale borom subhanahu wa taala mu ne wa man araada al axira waaye képp koo xam ne ay jëfu lim ci yee di ci wut mooy alaxira mooy yàlla fekk ko alaxira ay yim wa saa laha saiyaha ba pare tag mu dox di jëf jëf yi nga xamante ne day jëri alaxira wa huwa mumin mu teg ko ci kaw gëm yàlla fa ulaika kaana sahibum mashkura borom bi ñooñu seen i jëf jëf yu sant la yu am njëriñ la. dañuy déggee ci aaya bi mbokk jullit yi ci ne sellalal yàlla subhanahu wa taala jëf yi sellalal ko jaamu gi dafa bokk ci charte yi tax yàlla nangu jëf. nit ki bu jëfee donte li mu jëf jaamu yàlla la bu ko sellalul bu ko deful ngir yàlla sàkku ci tiyaaba sàkku ci yoonu yàlla yàlla subhanahu wa taala dafa ko nangu am lu jëf ci rafet rafet. moo tax yàlla ni wa ma xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun li tax mu sàkk jinne yi ak nit ñi moo ñu jaamu ko sellalal ko jaamu yi. juróom benneel bi mooy ne kém ni yéene di sellee ci bu ñuy jëf noonu la payoon di sutantee ni yéene di rawantee ci sell noonu la payoon di rawantee ba tax na ñaari nit mën nañoo taxaw ci benn sàpp di julli benn waxtu di jëfandoo yenn jëf yi tàmbalee ndoo parendoo kii jëfam kawe lool ba kawe ba toll na ci asamam keneen ka payam tuuti lool ndax yéene yi ñoo wute ñoo gënante sell. juróom-ñaareel bi mooy ne yéene bu sell bu baax dina tax borom am pay donte ne sax jëful na mu yéene moo tax yéen ci bi wax ci ay xarit yu bëri di ci joxe ay misal masala benn bi dafa ne am na loo xamante ne ñu ngi ci Madina te boobu moom ngi tabu dafa gën a xarit mu ne ñooñu ñëw ñu ànd ak ñun ci xare yi waaye jéem bu ñu seet bu ñu si dindalee tiyaaba ñoom ñu dindal leen tiyaaba lu tax ndax amoon nañu yéene ñëw waaye ngànt moo leen fa téye ba tax na nit ki bu aada woowoon def jëf bu baax bis mu am ngànt def ko te mu amoon yéene def ko yàlla na koy fay yéene bi fekk jëf ji. bu nit ki amee yéene def dara te daaw ko woon def yéene di sell yàlla soo taal moo ko bindal payoon yéene bu baax ji donte na am payoon jëf ji ndax daaw ko def. kon ni ñu koy waxee rek fi yéene ak léeg-léeg jëf ak bu fa kon nit ki war na di góorgóorlu bu baax di càmbar di sellal yéene di ko bañ a bàyyi ginnaaw. juróom-ñetteel bi mooy ni yéene bu sell bu baax dana soppi jëfu aada bu wuti doon jaamu yàlla loo xamante ne xëy na bu ko nit ki defoon moom ñeneen ñi ñoo ci yem moom ñu julli sax di ko def waaye moom mu yéene ci yéene bu baax yàlla subhanahu wa taala xëy na du tiyaaba. loolu la yéen yoo xam ne sallallahu alayhi wa sallam kenn ci ànd ak waroon yàlla di Saad ibn Abi Waqqas mu ni ko xamal ni bépp joxe boo joxe fekk ba ngay joxe loolu ba koy dépensé li tax nga def ko lim ciy sàpp mooy ngërëmal na yàlla subhanahu wa taala lim ciy sàpp mooy tiyaaba borom bi nee na yéen bi nee na boobaa borom bi da lay fay yow tiyaaba. mu ne ko ba mu ba sax ci ñam bi ngay jox sa soxna mu koy lekk dépense bu war borom kër mu koy jox soxna bu koy jox te mu def ko sàpp ci tiyaaba yàlla subhanahu wa taala mooy mu ci soppi jëf yoo jëfandoo tiyaaba. juróom-ñetteel bi mooy yéene bu bonit mën naa soppi lu daganoon wala lu ñu may woon sax lislam mu ñu kaa tere wala mu jël koo xamante ne kaa tooñ ak ku tooñ ñu yem kepp ci bayoon ñu doon ñoom ñaar ñëpp day tooñjal ndax yéen ci bi nee na ci xadis bu fekkee ne ñaari julli dañoo dase ak seen i jaas ak seen i ngànnaay ku nekk ci ñoom am yéene faalaagal kaca des borom bi nee na yéen ci bi nee na kaca rey ak kaca rey yéen sama xaw yi ñëpp loolu yéen saxaaba yi
ñu ko ñun rek ay xam nañ ni moom def na bakkaar way waaye tan ñu rek bu ko bu sama yeen ci ñu ndax moom it yéene mooy rek def na tan da nga jii boy waaye moom it bon occasion day def na tan def moom kon donte rek ñu kale danañ ko fay yéene ko amul danañ ko fay yéene ko bu ko la rek bokk ci lutam naka noonu it li ma yeen ci waxe ci beneen xarit ne léeg-léeg nit dana am alal mu ciy def yu bon yéen ci dinañ la kook dañ ko fay bakkaar bu bon loolu muy def nee na keneen ka nekk ca wet ba te amul alal sax moom bu amee yéenee ne ata neexal mu am alal ñu dim di def di diw di def donte amul alal ji waaye yéene gi moom dana tax ñu fi nga moom ñu bakkaaru kuy def yu bon loolu yee ndax bis boo yàlla joxoon possibilité bi da koy def muy fas na ko yéene si ñu xam fukkeel bi ñuy mujjee ci ñuy lim mooy yéene bi nit ki jàpp ne dafa rafet loolu soppiwul l'islam tere soppiwul bàkkaaru doon lu baax ndax léeg-léeg loolu day xaw a jàpp si yenn nit damay fàttali ku ne bis dégg naa kenn muy wax muy animé ci rajo mu ne nit ki nit nit ki li ngay yëngu ku ne ci li ngay yëngu mun nga ci am borom subhanahu wa taala mu ne moom ci li muy yëngu sax di ko animé ci rajo bi di déglu nit ñi yoo xamante ni l'islam bëggu ko sax moom mun na ci am yàlla layam mooy la mooy jàpp ne mu mbir yi bëggal nit ñi kon yéene bu baax la loolu mun na ci am étiyaato loolu buuteel mi ngi mel ni tamit nit ki taxaw na moom daa masalal bëgg a teral way ko xëyul liggéey mu taxaw ci yoon bi doon dogaale nit ñi dana lu yoon ne moom kat yéene mooy lan teral yaayam loolu soppiwul jëf bi muy def mu doon lu baax loolu ci am tiyaato kon lu jar a jàpp la ne yéene fa muy àggale nit ki mooy si jëf yu baax yi waaye jëf bi moom nit mënu ci wootewoo yéene bu rafet ba tax loolu juróom ko ay tiyaato wala mu dagal na li muy def kon boo ko jullee si yiñu leen fii di ay woñ yu néew ci yu bëree bëri yu nañ ci wàllu yéene daf ñuy wan ne yéene lu am solo la lool lu jar a yitte woo la ba tax na nit ki lu muy defati lu muy defati na ci bàyyi xel yéene bu baax a baax ñu yéene ci borom bi subhanahu wa taala ñu jëpp yéene ci am yiw leneen lu ci mën a tegu nag yoo xamante ne mën nga jëlee ngeen ci àdduna du ci laxasoo mu jëlaale ko waaye li ëpp solo mooy da ci yéen a borom subhanahu wa taala ñu bañ di sàggan léeg leen jëf te fekk bàyyi sax xel ci li ñuy def wala ñu ci yéen a yoo xamante ni ñu jël ngeen alaaxira yan yàlla ñoo la sama taala yombalaa ñu yéen a yu sell bépp bu ñu jaamu ñu jaamu ko ngir moom borom subhanahu wa taala اللهم اجعل هذا البلد آمنا